asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag vidéo présentation formation laay mën a wax nag mais sax su ma sañoon dama naan présentation maanaam accompagnement maanaam vers la réussite sur YouTube noonu sax la loolu gënoon jub parce que li ñuy fas yéenee def nii du sax du formation parce que li ëpp na formation quoi. parce que formation da ngay dem jox ko nit ñi après ñu kii suivre après mu jeex del sam ñu réussirul et cetera mais peut-être des fois tamit baax na quoi mais ñun li ñuy def ni bokkul ak loolu waaw te xam nañ ni bokkul ak loolu mais nag comme formation lañ ko mën a tuddee parce que formation mooy terme bi ñuy utiliser ñu tuddee ko formation rek pour nit ñi bu ñu koy dégg bu yomb si ñoom mais li nga xam ne mooy approche bi ci gën a jël ci formation bi mooy accompagnement maanaam ànd ak nit ki nga am foo xam ne yow dem nga fa xam nga ko nit ka bëgg faa dem te xamu ko nga ànd ak moom gunge ko tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba mu egg foofu nga xamante ni foofu la bëggoon dem te xamu ko voilà te yow nga njëkk ko faa dem loolu dëgg mooy formation bi ñuy def voilà mooy accompagner ay nit ba minimum ñu mën a atteindre balaa 6 mois maximum bi 6 mois ñu atteindre li nga xamante ni moom mooy di gagner 1000 euros yu wér par weer si YouTube te du ma ne 1000 euros du nekk ñuy gagner 1000 euros par weer déedéet mooy minimum lu mu tuuti balaa 6 mois nga atteindre di gagner 1000 euros léegi nag après à partir de 1000 euros mun nga dem ba ay 2000 3000 4000 5000 selon li ngay liggéey thématique yi nga choisir ak volonté bi nga am ak technicité bi nga am xarañte bi nga am comprendre yooyu da ciy jouer mais incha allah dinañ veiller à ce que maximum de personnes dugg ci formation bi dinañ réussir loolu pour ne pas dire 100% parce que loolu mooy objectif bi 100 personnes bu ñu duggoon ci formation bi dañ bëgg a fexe ba 100 yëpp atteindre li nga xamante ne mooy $1000 avant wala 1000 euros parce que 1000 euros 1000 dollars mën nañu jongle ci ñaar yi parce que bokkuñu sax voilà mais nag voilà parce que am seen yoom dollar la ñuy calculer am ñuy calculer euro am ñuy calculer sax CFA voilà bu doon CFA dañ naan nit ki atteindre 500 000 CFA par weer wala 600 000 à peu près quoi voilà mais daal ñu def ko 1000 dollars wala 1000 euros rek mu gën a simple voilà loolu mooy li nga xam ne mooy objectif formation bi léegi nag am na ñu bëri comme ni ma ko waxee ñu ma message di ma ne dañoo bëggoon daal xam balaa ñu bëgg nañ dugg mais dañoo bëgg xam formation bi lan moo leen si xaar et cetera li leen si xaar du leen suñ ko résumé tënk ko mooy balaa 6 mois nga atteindre di gagner $1000 par weer léegi nag lépp loo xam ni xam nañ ko te mën nañ ko danañ ko def ba nga atteindre objectif boobu du rek dañ lay bàyyi ak vidéo yi ngay suivre di def kase après nga réussir war nga bañ a réussir non dañ lay topp pour nga atteindre objectif bi waaw da ngay def ñuy topp di xool di su baaxee ñu valider su baaxul ñu corriger jox orientation waaw ba nga atteindre loolu mooy objectifu formation bi kon objectif global formation bi mooy nit ki lu mu tuuti muy gagner 1000 euros par weer voilà wala $1000 loolu mooy objectif bi voilà kon bu ñu ko tëggee foofu baax na du jar may wax liste bu gudd di ne non lii déedéet yooyu ku dugg ci formation bi après di nga ko gis parce que niñ koy defay vidéo yi def ko étape par étape loolu ñu koy suivre ñoo koy mën a xam mais ku nekkul ci formation bi li ñu lay mën a wax rek mooy objectif biñ ci lancé loolu la léegi nag formation bi am na ay conditions comprendre nga am na li nga xamante ni tam mooy adhésion voilà balaa ñu ñëw ci loolu rek dañ leen présenter tuuti li nga xamante ni moom mooy tuuti suñu jaar ci internet wax leen tam lan moo ñu poussé ba ñuy def formation bi après ñëw tam ci li nga xamante ni moom mooy conditions yi pour dugg ci formation bi parce que am na nuñ ko bëggoon a gën a kii wala sax mais xam nañ ni kon dina bëri ñuñ éliminer te ñooñu tam peut-être am nañ ay potentiel moo tax dina am flexibilité dina am modèle yu ñu ci yokk yoo xam ni pour ñi nga xam ni peut-être français bi taxul ñu kii ci noonu voilà incha allah leneen li si topp ci fin mooy nag koo xam ne bëgg nga dugg ci formation bi fan ngay jaar ba dugg ci formation bi voilà bi ci njëkk yëpp nag dañ ciy def ay résumé rek parce que dañu bañ vidéo bi gudd trop parce que comme du vidéo marketing parce que boo xoolee yoruñu këyit gu ñuy wax binduñu li ñuy wax non lu nekk ci ñun la ñu leen koy wax nii te li ñu fas yéenee def ci formation bi loolu la leen di wax nii li nekk ci formation bi loolu la leen di wax nii rek voilà parce que liñ ciy jàngale lu ñu xam ba pare la di ko jàngale soxla kon ñu koy noté ci ay feuilles pour ñoo ko di leen ko wax voilà moo tax vidéo bi vidéo présentation la mais vidéo interaction la ngeen comprendre ko noonu voilà dina wuuteeg vidéo présentation formation yi ngeen di gis parce que loolu du objectif bi comme ni ngeen ko xamee parce que bii formation la bokkul ak formation yi ngeen doon gis kon niñ koy approche bi ñuy jël du bokk ak approche yi ngeen xam ci ñiy jaay formation parce que mënoon na ñëw taf rek ñëw na la da nga bëgg gagner 1000 euros par weer da nga bëgg nangam da nga yaa ngi si Europe yaa ngi sot da nga am ay jafe-jafe yaa ngi dugal ay vidéo bu nga dee gisoo ay vues amoo 1000 abonné 4000 heures nan ngay def atteindre 1000 abonné 4000 heures nan ngay def ba kii say parents dañoo sonn da nga leen a bëgg a jàppale yooyu mënoon nañ ñëw ci côté boobu xam nañ nuñ koy defee waaye kon bu boobaa
da ngay galvaniser ay nit ñu bari bañ dugg te fekk na volonté bi dëgg amuñu ko mais yow yaa def vidéo boo xam daf leen a motiver tàngal seen yaram mi ngi mel ni comme géwél bu ñëwee ci ngénte rek wala ceeb doon ñuy def am na nu ñuy waxee ak yow rek foofu doon ci instant boo leen di may doo xam sax li tax nga may leen parce que dañ laa galvaniser waaw mën nañ def vidéo boo xam ne day galvaniser nit ñi ba kenn ku si ne boo seetaanee vidéo bi dencoon li si dugg tey te nga yónnee ma ko dugg ci formation bi après ñu dem 2 jours li la motiver woon galvaniser la wàcc dose bi wàcc na après bu ma formation boo duggee doo appliquer parce que peut-être yow da ngaa taayel wala yu demee noonu te formation bi il faut da ngay liggéey voilà moo tax marketing dafa xaw a moo tax approche bi ñu jël mooy bii wax ak nit ñi calmement nit ñi réfléchir calmement koo xam ne gis nga ci sa bopp dugg ku ci gis sa bopp bañ a dugg objectif bi du xaalis bu ñuy jël kase objectif bi mooy maanaam jël sa xaalis jox la lu ëpp xaalis bi nga ñu jox voilà loolu ñu déjà mu leer formation bi nag avant ñu koy def réfléchir nañ ci bu baax a baax pour mën ko def parce que comme ni ma ko waxoon formation mooy nekk formation bu ñuy mujjee def ci YouTube bu ñu mujjee def nag te lu muy tekki tekkul dootuñu jàngalee ci YouTube déedéet li muy tekki rek mooy lépp lu ñuy jàngalee ci même formation bi lay dugg kenn ku ne nag fi nga jëlee gaal gi ak li ngay joxe pour yéeg voilà ki dugg gaal gi ba muy départ la muy joxe ak ki jëlee gaal gi Thiès ak ko jëlee Louga ak ko jëlee Ndar ak ko jëlee Mauritanie duñ bokk lu ñuy joxe bu ñu yéeg ci gaal gi waaw loolu tam ñu xam ko noonu dina siy baax parce que Olof Njaay dane séddale ci kudd yu njëkk yi loolu Olof Njaay wax te loolu dëgg wér la yaakaar naa ñëpp ànd nañ ci depuis 2010 mun naa ko wax voilà avant loolu sax commencé naa di nekk ci internet boobu gañ mais boobu gañewu ma ci xaalis quoi boobu nekk di curiosité quoi bëgg xam daal internet daal nit ñi nuñ ci gañe xaalis nuñ ciy lijjantee yooyu ci laa nekkoon voilà bi ñu dem ba 2010 nag bi ñu découvrir ay YouTube ak yooyu temps yooyu la YouTube di soog a sax nag commencé à peu près di monétiser quoi après non côté 2012 man may dugal nañ ci boobu amoon nañ compte di dugal ay vidéo mais boobu YouTube côté boobu je crois ñeneen ñoo ko moomoon boobu YouTube waa Google moomaguñ ko woon parce que Google dañ koo jënd yaakaar naa yàgg na ko wax ñi may yàgg si xam nañ loolu léegi bi YouTube di lancé monétisation bi boobu YouTube dafa bëggoon nit ñi bëri ñëw di dugal pour monétiser moo tax YouTube tegul woon benn condition parce que li mu la waxoon rek mooy da ngay ubbi compte YouTube soo ubbee compte YouTube après nga dugal li nga mooy ay vidéo après nga lancé demandé ñu accepté ci jour bi comprendre nga après deex na vidéo yooyu da ngay daal di monétiser commencé gagner voilà monétiser woon nañ ci seen yu bëree mais nag bi mu demee ba nag règlement yi commencé nit ñi commencé di ci bari ñuy commencé nag di teg ay règlement ndànk ay chaîne di wadd ñuy teg ndànk ay chaîne di wadd et cetera voilà ba mu dem di dem ba nga xamante ni moo indi li nga xamante ni tey fu mu toll waaye nag muy nekk lu normal la parce que lépp loo xam ne business la nga jël ko au sérieux li may wax rek YouTube machine maanaam man ni ma ko mën a jàppee YouTube ak Google maanaam imprimerie la imprimerie mooy imprimerie yi defar journal yeeg livre yi imprimerie boo xam ne xaalis lay imprimer imprimerie nag buy imprimer xaalis est-ce que borom dana ko am ba pare di sàggane ay nit di ko taal wala di ko yàqate non du ko def voilà moo tax nag ñu indi ay règlement yoo xam ne pour nit ñi bañ a yàq plateforme bi règlement yi ngeen gis yëpp loolu kese la donte règlement yi taxoon nañu démonétiser sama ay chaîne parce que biñ commencé indi affaire droit d'auteur yi dafa am ay émission télé yu ma jëloon di ko def ci seen YouTube yooyu télé yooyu door ma réclamation toujours ma koy cité du ma ko fàtte 2STV ñoom njëkk doon réclamation ñu yàgg ci YouTube lañu wax chaîne 2STV boobu doon ma ay réclamation seen ba tëj voilà après mais boobu fekk na it maa ngi woon lu mat ay 10 chaînes yu bokkul boobu tam tëj na may garaawul voilà léegi après bi ñu demee ba yàgg YouTube indi li nga xamante ni mooy ay droit d'auteur voilà comprendre nga dem ba yàgg après tam mu indi 1000 abonnés 4000 heures 1000 abonnés 4000 heures bi mu koy indee moom coow lu rëy la defoon ci monde bi ci monde YouTube rek parce que genn wàllu seen yi nekk ci YouTube dañ leen a démonétiser d'un coup YouTube xëy démonétiser seen yëpp yi amul 1000 abonnés 4000 heures te yëpp doon monétiser voilà lu metti woon la nag voilà am ñoom sax fa lañ découragé bàyyi YouTube quoi bari na année boobu ñu si bàyyi YouTube quoi voilà léegi nag may ñun boobu ñuy continuer ci comme tam ñu ngi doon liggéey yeneen ay may jamono fekkuñu foon mi ngi ñu fekkoon Espagne xam naa sax xam bi ñu xam ni ak mën bi ñu mën a gagné xaalis ci internet tax na yombal na man sama ñibbisi voilà parce que ba léegi sax am na ñoo xam ne tax ma ñibbisi toog Sénégal daf leen a jaaxal voilà parce que jékki-jékki di Modou jékki-jékki d'un coup rek tàggoo kenn waxoo kenn ñëw rek toog dematoo jeex na am na yoo xam ba léegi mënuñu ko comprendre fekk nag dama expliqué ko tey voilà parce que occasion la li ko waraloon mooy damaa dem ba xam ni ak connexion internet ak ordinateur fu ma nekk ci monde mën naa gagné xaalis loolu bi mu demee ba leer sama bopp boobu laa commencé nag doyal Espagne ak tam crise bi faa moo affaire yi commencé dëgër ak tam taxi yi nga fa nekk di fay taxi yooyu mu leer ma su ma ñëwee fi dootu ba ko fayee voilà te loolu xaalis la loolu xam nga day yombal affaire yi voilà déjà loolu moo tax xam-xam lu ko nit jëndee jar na ko voilà parce que li ma may courage ma am sama morom ñu fa nekkandoloon ma bàyyi leen fa ñibbi si fii toog mooy man xam naa ni mën naa ñëw Sénégal toog fi di gagné xaalis sans problème parce que
xam naa niñ koy defee comprendre nga voilà loolu donc lañ leen bëgg a jàngal tamit si YouTube bi ñu si bëri xam nan la ñuy maanaam jëlee YouTube def ko loo xam ni entreprise lay teg sa entreprise nga ciy liggéey di gagné comme man mii du ma ne comme ñun niñ koy defee sax muy mel ni comme man ni ma koy defee parce que loolu moo gën a direct parce que loolu laay def fu mu nekk nii amul leneen lu may def man xëyuma ci benn usine gouvernement bi embauché ñu ma fayu ma salaire comprendre nga voilà bu ñëpp du ma ne bu ñëpp duñ ko mën def mais bu gém majorité nit ñi defoon comme man kon gouvernement bi duñu am problème mu naan dañuy régler ay chômage quoi waaw parce que man dépendre ma ci gouvernement musuma dépendre ci gouvernement comprendre nga avant ma doon tukki nekkoon naa ci benn entreprise commerciale di ci liggéey après entreprise tam comme ñun ñëpp niñ ko xamee rek entreprise yi exploité nit ñi la ñuy gën def que di leen jàppale pour ñu soqaliku waaw malheureusement xëy na loolu du débat mais mënoon nañ ci ñëw laa yaatal am na ay possibilités ñu ko mënoon defee affaire yi ñëpp di si gis seen bopp mais malheureusement defuñu ko voilà yooyu yëpp jaar nañ ci ak fu bëree bëri yoo xam ne duñ ko mën wax ci vidéo bi sinon vidéo bi ay kilomètres lay nekk bu tax dañuy tënk rek voilà léegi nag bi nga xamante ni nag décidé nañ pour nag parce que bi mu ñibbisee dama nekk ci ay tool côté Mboro internet bi xawoon naa ko négliger tuuti parce que tool yi ak internet bi dafa compliqué woon pour boole ko quoi waaw parce que maa ngi woon boobu Mboro te dafa tool yi dafa xawoon a compliqué pour nga koy boole ak internet bi voilà mais après d'un coup ma jékki-jékki rek gis ni liggéey boobu daal baax na bëgg naa ko trop parce que tool man dafa ma neex mais nag boole ko doo tax na ma bàyyi internet bi internet bi mooy moom laa gënoon bëgg te moo gën a tam dëppoog li ma bëgg a def ma def stand by tool yi danaa stand by tool yi ba ci kanam comprendre nga ne gën a nekk ci internet bi ba ci kanam voilà léegi nag loolu ñu ngi jël décision boobu 2019 lañ jël décision boobu 2019 ba léegi may wax ak yéen je crois février la woon 2019 ba ni may wax ak yéen amul leneen loo xam ne liggéey naa ko fi lu dul maanaam liggéeyu internet YouTube waaw YouTube ak yenn affaire si internet mais yooyu taxul mu bari YouTube bi moo gën a mooy liggéey principal bi quoi voilà yeneen di ay création site internet mais yooyu defuñu ko promotion parce que bëgguñu tamit mu saturé moom dañuy bàyyi rek des fois ñi ay services yoo xam dañ koy def mais publicité wuñ ko parce que bëgguñu mu lekkal ñu temps bu bari bu ñuy def ci YouTube bi quoi voilà comme nag léegi ñun ñoo ngi liggéey ci YouTube ñoo ngi ciy gis suñu bopp comprendre nga te YouTube li ci nekk yëpp ñun mënuñu koo jël dañ ciy liggéey bàyyi comprendre nga yeneen dëkk ci àdduna bi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax sànq rek maa ngi partage ci communauté Galsen Tube bi benn membre dugal benn option boo xam ne brand YouTube bi YouTube da lay boole ak ay entreprise ñu lay mën a jox seen ay publicité nga leen koy defal directement sans mu nekk publicité YouTube bi mais mi ngi disponible États-Unis Royaume-Uni yeneen ñetti dëkk yi mu disponible mooy Indonésie Brésil ak Indonésie Brésil Inde ñetti dëkk yooyu gis nga ay dëkku asiatique lañ boo xoolee dëkk yu bari nit lañ dëkk yooyu rek boo jëloon par exemple tey Inde rek mun naa ni mën nañ milliard ak genn wàll voilà ñun nag mataguñu 20 millions Inde ñoom mën nañ milliard ak genn wàll te genn wàllu indien yëpp am chaîne YouTube voilà léegi nag da ngay xool foofu ak ñun par rapport ak ñooñu dafay dugg ci YouTube par weer voilà duggul fii léegi nag li ñu bëgg mooy maximum de personnes nekk loolu nag yàgg nañ ko def du tey lañ ko commencé chaîne Galsen Tube bi def nañ ci formation yoo xam ne formation gratuite la formation yi ay nit topp nañ ko ba di gañal lu mat lu ëpp 1000 euros par weer ci internet ñu bari ñoo xam ne xam naa leen ñu ngi ci communauté Galsen Tube ñii ñi nga abonné ci seen mais dugg ci communauté bi et cetera ak ñu bari ñoo xamante ni peut-être des fois ni damay contacter di ma remercier ne ma parce que dama topp sa ay formation ba léegi vraiment YouTube bi li ma siy gagné moom nangam comprendre nga ay ñoo xam ne ay 18 ans la ñu am ñi ay 22 ans ñi ay 30 ans am na ñu am ay 50 ans 60 ans ça dépend mais kenn ku si ne ak li nga siy liggéey ak li nga siy gagné mais li ma si leer mooy jeunes yu bëree topp nañ formation gratuite yi ñu def ci chaîne bi ba def YouTube seen liggéey chaque weer am na ñoo si xam ne ñu ngi gagné 200 000 ñi 300 000 ñi 400 ñi 500 ñi 600 am na ñoo xam ne dem nañu 1 million 500 2 millions dañ koy gagné par weer ay 3 millions par weer te formation gratuite yu ma def ci chaîne bi lañ topp kase voilà dugguñu sax ci formation payante formation gratuite lañ def kon comme formation gratuite moo mën a dimbali ay nit ñu atteindre 1 million par weer 2 millions par weer kon formation payante bi ñaata la war a mën a dimbali ay nit ñu atteindre ko te lu may wax ni vidéo la ma def ko ci chaîne YouTube bi yéen ñi abonné ci chaîne YouTube bi mën ngeen ko xam ñi nga xamante ni seetaan nañ vidéo yi may wax di gagné 1 million 2 millions wala 500 000 wala 300 000 ñi ngi ci chaîne YouTube bi abonné nañ mën nañ commentaire ci vidéo bi confirmer ko wala ñu weddi ko voilà parce que loo xam ne lu am la des fois nit dafay jékki-jékki envoyé ma xaalis ma xool gis ni amul dara lu ma waroon liggéey lu ma ko war a liggéeyal wala dara wala lu ñu waxante comprendre nga léegi-léegi du ma contacté ma toogeel yàgg benn fan nit ki envoyé ma xaalis kon dama koy contacté dama gis nga envoyé ma te xaw ma problème mu ne c'est que dama monétiser sama premier paiement ma ne naa la si jox parce que say vidéo laa suivre ba monétiser
waaw mu nekk loolu dafa sedd suñu xol parce que nga lancé benn affaire pour nit ñi doon ko def mu dem ba ay nit def ko réussir ci ñëwaat di la delloo njukkal envoyé la xaalis na la parce que xaalis bi ci li nga jàngale laa ko gagné loolu dafa sedd xol voilà te loolu moom ñi ngi koy def voilà ñi ngi koy def ñu nekk ci communauté bi yëpp xam nañ ko ak ñuy suivre chaîne bi léegi nag loolu pousse ñu indi ñu ci li nga xamante ni mooy formation bi ñu waaj a def muy formation business YouTube Elite Gold ñu bëgg nag léegi am ay nit yoo xam ni ay nit yu am volonté lañ ay nit yu am détermination lañ ay nit yu am décision lañ ay nit yoo xam tam dañu am pragmatisme mooy lan mooy soo nekkee ci benn affaire bi li muy laaj nga koy def doo tayal def doo waaj doo def da nga koy def façon nit yooyu lañ soxla ci formation bi su ko defee ñooñ dinañ leen mën a ànd ak ñoom gunge leen accompagner leen ba ñu mën a di gagner ay millions ci li nga xam ne moom mooy YouTube voilà bëgg nañ ko ci dugg ci formation bi balaa ngay am 6 mois yow $1000 par weer moom maanaam mu nekk loo xam ne da nga koy commencé di ko xeeb voilà loolu lañ bëgg objectif bi loolu la incha allah rabbi loolu nag dafay am ay conditions voilà conditions yi balaa ñu si ñëw am na ñoo xam ni comme ni ma ko xewoon ñu ngi may laaj des fois di ma ne dañu bëgg formation bi comme wax leen li nga xam moom lañ si jàngale yëpp ñuy jàngale moom duñ ko wax fii ku ko bëgg xam da ngay dugg ci formation bi pour xam ko voilà li nga xam ne mën nañ leen ko garanti mooy ku dugg ci formation bi nga topp li ñu la jàngal à la lettre taayeeloo si négliger woo maanaam dagg say nelaw pour loolu nekkoo di nelaw ay 9 heures ak 10 heures comprendre nga di dem ay soirée dafa toog ba ay 4 heures du matin bokkoo ci ñooñu mais da nga am détermination xam ne internet du pour perte temps du pour yu ñàkk fayda mais internet pour liggéey la li ñu la jàngal nga jël ko au sérieux di ko appliquer ni ñu la ko jàngalee comprendre nga balaa ngay egg 6 mois di nga atteindre résultat yi ñuy wax muy $1000 par weer incha allah rabbi loolu mooy objectif bi bu ñu tënkee formation bi li ñu la war a expliquer yëpp di la ko wax loo xam ne fu marketing la ñu wax la objectif bi lii la soo duggee ci formation bi dinañ fexe ba nga atteindre ko jeex na loolu nag bu la doyee mën nga dugg bu la doyul tamit am nga droit bañ a dugg parce que du force ku mu neex da nga siy dugg rek ku mu neex nga bañ a dugg parce que tamit voilà kenn ku ne boo gañee dem après ci sa poste lay dem tamit incha allah rabbi voilà léegi bu ñëwee ci condition yi nga xam ne moom la nit di mën a matal pour dugg ci formation bi ci njëkk mooy li ma tëjee léegi li ma doon wax mooy nit ki il faut mu assuré ñu maanaam képp ku ma envoyé sa xaalis rek jàppal ni contrat bi signé nga ko parce que doo ma contacter ma naan la est-ce que waxal ak ndax def nga lii wala jox la kayit booy signé non wax naa ko ci vidéo yi ma def yëpp bu may formation wax naa condition bi moom wax naa ko fépp kon képp ku ma envoyé sa xaalis rek loo muy teg mooy condition verbale la wala condition la boo xam ne maanaam contrat verbal la contrat la boo xam ne wax naa ko dégg nga ko comprendre soo duggee rek mooy accepté nga ko voilà loolu leer na première condition bi mooy da ngay d'accord ni maanaam boo ma waaye sa xaalis rek d'accord nga ni li ma jàngale di nga ko appliquer à la lettre parce que pour nga am ay résultats il faut nga appliquer ko à la lettre voilà soo ko deful du sotti soo appliqué wul li ma jàngale à la lettre am naa possibilité après retirer la ci formation bi suñ demee ba 3 mois te appliqué woo li nga xamante ni maanaam loolu nag du dama ko wax rek ku appliqué wul 3 mois dama lay retirer déedéet maanaam da nga ciy d'accord nga bu ma ko defee tamit doo ci mer parce que yaa ko d'accord koo xam ne appliqué woo ba 3 mois te amoo benn ngant boo xam ni ngant bu la tënk la comme nit ki mën na dugg ci formation bi maara day taali après mu malade quoi xam kooku bu demee 3 mois après tane munoo ne ko non def nga 3 mois appliqué woo doy de waaw loolu tam dañ koy tenir en compte mooy ki nga xam daal daa négligé nekk ci TikTok bi ak yi affaire yi ñàkk fayda yi di discuter débat yi ñuy discuter Sénégal yi amul xorma amul bokk amul géeñ ba li mu war a liggéeyu ko ak bu waree teel a yeewu du teel a yeewu di yeewu ay 9 heures ak 10 heures loolu tam entre parenthèse la kuy ut xaalis doo nelaw ba jant bi di lakk sa taat waaw loolu tam ngeen bàyyi ko xel kuy ut xaalis du def loolu kuy ut xaalis da ngay teel a tëdd di teel a yeewu c'est très important voilà nangoo jaam yàlla tam dina yombal utub xaalis di def ay istixfaar yu bari tamit dana yombal utum xaalis ak salaatu ala nabi yu bari waaw bu fekkee daal yaa ngi julli normal comprendre nga da ngay teel a tëdd di teel a yeewu comprendre nga di def ay istixfaar di def ay salaatu ala nabi ku am nga am ku amut nga am waaw loolu moom mën naa ko assurer voilà ko deful dama bari yow loolu c'est problème la loolu benn tips la ñu waxaale leen ko rek ñi nga xam nag ils sont doués d'intelligence maanaam wax bi li muy tuuti li muy oyof ñoom dinañ ko mën a jël mën koo jëfandikoo waaye am na ñoo xam nag buñ déggee wax bi day dugg fii génnee fee voilà mais loolu tips lañ jox leen ko secret la secret ba am doole nag waaw di jaamu yàlla teel a tëdd teel a yeewu di def istixfaar yu bëri salaatu ala nabi yu bëri ku am nga am ku amul nga am incha allah
entre parenthèses la voilà. léegi nag condition beneen bi si topp mooy li nga xamante ni moom mooy si bëggoon nañ ko def mais réfléchir naa ci lu bëri sax avant may ne parce que sinon dañuy exclure ñu bëri parce que dama bëggoon jël français bi def ko condition mais après ma gis nii waaw dafay poser problème ci ñi nga xamante ni peut-être am na ñoo xam ne xarañ nañ ci affaire daal mais jànguñu français kon au lieu ma naan jànguñu français directement rek kon ku jàngul dañ lay éliminer te am na ñoom jànguñu français mais sopp nañ ci mën nañoo def loo xam ni voilà da nga koy gis des fois ci chaîne yi comme day defar chaîne boo xam ni te jàngul français da lay jaaxal sa gi na la defaree lii te jàngul français kon bu ñu nekku jàngul français doo ci mën dugg dañuy exclure ay nit ñu bëri ñoo xam ni am nañ potentiel pour mën a réussir moo tax loolu duñ ko def comme condition waaye li ñuy def comme condition mooy nit ki il faut mu nekk di mës na créer chaîne YouTube mës ci dugal vidéo koo xam ne nag débutant nga boo xam ne mosoo créer chaîne YouTube nga juddoo ba léegi mosoo defar chaîne YouTube mosoo defar vidéo dugal ko sa chaîne YouTube doo mën dugg ci formation bi voilà mais même bu fekkee jàngoo te nga mos a defal chaîne YouTube parce que duñ jàngale ay baaw YouTube duñ ko jàngale ci formation bi ay nu ñuy créer chaîne na ngay dugalee miniature yooyu non formation bi du pour loolu formation pour gagner xaalis dëggantaan ci YouTube la comprendre loolu ñu comprendre ko donte nag yenn technique yuy tax maanaam ay titre baax dinañ ci wax luy tax ak vidéo yi yenn détails paramétrage yoo war a def yooyu dinañ ci wax mais création chaîne duñ ko si jàngale loolu tam ñu wax ko mu leer parce que jàngale nañ ko gratuitement ci chaîne Galsen Tube ku dem ci chaîne Galsen Tube bi jàngale nañ ko pour ku yor téléphone ba mu jeex ba commencé zéro ba monétisation jàngale ko ci ku yor ordinateur zéro ba monétisation jël nañ suñu temps jàngale ko formation gratuite doo ci fay dara pour suivre ko voilà loolu mi ngi ci seen Galsen Tube moo tax loolu duñ ko jàngalewaat ci formation bi pure et dure monétisation la ut xaalis voilà loolu tam ñu bàyyi ko xel léegi nag bu ñëwee ci nag formation bi accès bi nan la si nit ki di duggee lu simple la lien am na lien bu nekk ci description vidéo bi lien bi ngay njëkk a jot donc benn lien boobu rek laay def sax si description bi loolu moo gën voilà comme ça du compliqué xam ne ko cliquer rek lien boobu di nga ko gis ginnaaw résumé bi quoi benn lien boobu rek lañ ci def lien bi képp koo ko cliquer di nga dem dina la rediriger directement ci sa Wave dina ubbeeku bu sa Wave ubbeekoo waaw dina la wax montant bi nga war fay muy 190 000 nga valider ko soo ko valider dinaa ko jot soo ko validé ba pare nga envoyé ma audio WhatsApp soo ma envoyé audio WhatsApp nga envoyé ma capture paiement bi ak audio WhatsApp ak sa adresse Gmail bi nga bëgg a utiliser pour connecté wu ci formation bi waaye yaakaar naa loolu leer na képp koo xam ne formation bi da nga ci bëgg a dugg noonu lañ ciy amee accès mooy li nga xamante ni moom mooy lien Wave Business bi ma def ci description vidéo bi moom ngay cliquer soo ko cliquer dina ubbi automatiquement dina ubbeeku ci sa Wave bi sa téléphone. comprendre nga procédé nga validé procédé paiement bi 190 000 voilà waa YouTube solution 90 000 95 000 lañ leen ko defal dinaa wax léegi balaa vidéo bi jeex lan moo tax ma defal leen ko 95 000 wax guma ko woon boobu ba léegi nag mais dinaa wax li tax ñoom ma defal leen ñuy fay moitié voilà képp nga xam nag yow par exemple da nga bëgg dugg comme ni ma ko waxee te nekkoo woon ci YouTube solution 190 000 ngay fay ñi nekk ci YouTube solution tamit képp koo ci xam dem nga ba 31 janvier ba 0 heure 31 janvier ci minuit te duggoo à partir 1er février rek jëm kaw soo bëggee dugg li ñëpp di joxe ngay joxe waaye nekk YouTube solution tamit am nañ ba 31 janvier pour dugg ci formation bi ak 95 000 su ko passé maanaam dañuy joxe 190 000 190 000 nag du dara par rapport ak li ñu la war a jàngal ci formation bi du dara ak li nga xamante ni moom nga war a gagné ci YouTube waaye di nga ko récupérer facilement boo monétiser sa chaîne YouTube incha allah wala bi parce que dinañ la jàngal ay techniques avancées ci YouTube ay secret yoo xam ni doo ko gis fenn ci YouTube muy traîner dinañ la ko ci jàngal dinañ la jàngal nan ngay amee ay compte yoo compte super administrateur Google nan lañ koy créer yan secret ngay def ci compte boobu ba nga xamante ni sa compte yi lu mu bëri luñ ci mun même boo amoon benn compte bu YouTube supprimé fa lay yem du affecté beneen compte technique yooyu dinañ la ko jàngal dinañ la jàngal tamit ay raccourcis yooyu jaar ba am accès ci yooyu facilement sans benn problème ak yeneen yoo xamante ni yëpp ay outils yu war a defar liggéey la ñu wax la yi nga xam da ngay fay wax la yi nga xam da nga koy utiliser gratuitement pour ki nga xamante ne bu duggee ci formation bi mënul defar ay paiement mu utiliser yu gratuit yi ba heure bu demee bay commencé jot paiement ba bëggee dem ci yeneen version premium yi dem fa donte da koy neex mais bëri na loo xam ni version gratuite yi daf koy def voilà loolu mooy li nga xamante ni moom mooy ni ñuy duggee ci formation bi comme li ñu leen ko waxee formation bi 190 000 moom mooy participation ñi nga xam nag dañoo nekk YouTube solution lan moo tax ma defal leen ñoom ñuy joxe moitié dafa am ay jamono ci ginnaaw am kenn ku nekk ci YouTube solution bi ku tudd Abdou Khadre mu am lenn lu mu ma waxoon ne dafa bëgg daal moom dafa bëgg lancer ci groupe bi muy formation YouTube solution bi benn proposition boo xam ne ñi nekk ci formation boobu daal dañ may delloo njukkal maanaam daal dafa bëgg ñu dajale xaalis jox ma ko ma ne ko loolu de man d'accord ma ci waaw parce que tamit
loolu daal vraiment kiiwul daal comme formation la dugg ngeen jeex na mu ne ma non cette formation bi li ñu si laaj dafa tuuti par rapport ak li ñu si jàngal voilà. après daal ñu discuter si ñoom ma ne ko daal man loolu moom vraiment gënul ma après nag moom mu lancé ko dem jël ay membres expliqué leen ko PV voilà. léegi nag bi mu ko defee ñu toog ba yàgg mu jékki-jékki mu ne ma def membre yi dafa am membre yu bëri yu ma contacté wax leen dañ la bëgg a delloo njukkal dañoo bëgg daal ku nekk lu mu am mu jël ko joxe ko après ñu jox la ko pour mu nekk daal remerciement ci formation bi et cetera. voilà te formation boo xam ni ñi joxe nañ 12000 dugg mooy ñu njëkk a dugg ñu mujjee dugg 25000 lañ joxe dugg mais ñu defaat geste boobu biñ ko dajalee mu nekk 80 xaw ma 85000 la nekk je crois waaw ñu ñëw ba ci kër gi fii indil ma ko voilà indil ma ko ma kontaan ci trop. mu nekk tam lu rëy ci man lu ma marqué parce que ay nit nga defal leen formation boo xam ni formation payante la ñii njëkk a dugg ci formation bi 12000 lañ joxe ñeneen ñi mujjee dugg joxe 25000 après ñoom ñu gis ni formation bi peut-être li nga leen si jàngal yëpp ak temps bi ngay jël tam ñëw di def interaction ak ñoom et cetera gis nañ ni daal dañoo war a dolli loolu ñoo seen gis-gis la nag laay wax ni voilà ñoom ñu dajalee dara jox la ko loolu nekk loo xam ne lu rëy la. boobu nag après ma ne dinaa leen delloo njukkal xaw ma nag nu ma leen di delloo njukkal léegi nag bi ma demee bay lancer formation bi ma ne occasion la pour ma delloo leen njukkal ci geste boobu ñu defoon kontaan gu ma ci kontaan ñoom groupe boobu nga xamante ne du membre yëpp nag benn groupe la ci membre yi boo xam ne war nañ ma benn peut-être 10 ou 15 ba 20 personnes à peu près daal je crois côté yooyu xaw ma nag exactement parce que ñoom moom booba léegi waxuma ñan ñoo joxe mais daal ñi nga xam ne ñoo dajale woon 80 et quelques mille yooyu jox ma ko si ñoom laa sukkandiku ma ne waa formation bi yëpp du ñu fay 100%. voilà kon léegi képp ku nekk ci formation YouTube solution nga war a joxe 90000 au lieu de 190000 nga joxe 90 wala 95000 voilà barkeewu ñooñu nga xam ni joxoo dellu woon nañ mu jukkal ñoom ñoo ko waral. loolu maa ngi koy ma leeral ko nag loolu la li tax ma ne YouTube solution moitié la ñuy joxe loolu la. parce que dafa am ñoo xam ni dañ ma fa delloo woon njukkal delloo wax dama ci kontaan man tam ma delloowaat leen njukkal delloo njukkal mooy lan mooy moitié la ñuy joxe ci formation bi nga xam ne mooy formation business YouTube Elite Gold voilà loolu moo ko waral kon ñu comprendre ko noonu loolu nag dafa am deadline bi mooy 31 janvier ci 0h kon yaakaar naa leer na li ñu bëggoon leeral ci formation bi wax nañ ko li nga xam ne jar suñu jaar-jaar ci YouTube tënk nañ ci tuuti pour ngeen comprendre li nga xam tam mooy li nga xamante mooy condition formation bi tam tënk nañ ci tuuti ngeen comprendre niñ ciy duggee tam leer na lien bi 190 000 la lien bi mi ngi ci description bi képp koo xam ni cliqué nga ko di nga mën a dina la ubbeeku direct sa Wave nga mën a def paiement su dee peut-être tam amoo Wave tamit nga dem jël sama numéro bi nga xam ne mooy 77 831 91 39 muy numéro moo bindi suuf nii 77 831 91 39 su dee Orange Money nga bëgg a fay nga envoyé foofu Orange Money bi après nga envoyé ma capture transfert bi ak sa adresse Gmail bi la ñuy utiliser pour dugal la ci formation bi pour nga mën a suivre vidéo yi léegi nag lépp li ci des loo xamante ni ña ca biir ñoo koy waxtaanee waa buñ duggee ci biir formation bi fa lañ koy waxtaanee incha allah rabi dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba ñëpp ñi nga xam dugg nañ ci formation bi ñoom ñëpp ñu réussir ci YouTube nekk ay youtubeur professionnel nekk élitu YouTube bu Sénégal jërëjëf.